asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Sénégal mbokki àdduna bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ndokkeel ñëpp di jël ci suñu nuyoo teg ko ci nuyoo ki nga xam ni moom la kàddoom jàll sànq mooy al oustaz Mouhamed Mbaye Mansour tabaarakallahu ni mu ko waxee ci mbooloo mii nga xam ni ñoo toog di ay nit yu daara yoo xam ni tabaarakallahu kenn ku nekk da nga am ay activité di ko doxal waaye jël say activités yi ngay doxal joyal ko ci xadara maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñu bokk ci ñi nga xam ni nag lu Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu am sañ nañ ca yaakaar waaye lu Seydil Hadji Malick amul tas nañ ca suñu yaakaar ak lu mu rëy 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 ak lu mu mënti doon kooku nga xam ne nag moom la tudd muy Iran Ndaw yàgg naa wax ay wax di ko jëmale ci suñuy kilifa di gaaruwaale te suñuy kilifa nekk ci dëgg ca tàmbali ca tëj jumaa ya ba léegi waaye ñu toog di ko yeeru xam ni baadoo la du jub gàcceem te àggu ca looloo taxoon ñun ñépp ñu toog di ko yeeru xam ni lu mu yàgg incha allahu taala fii la jëm si Iran Ndaw nag agsi na ci terminus bi nga xam ni ci la jëm si woon ñuy wax ci turu taalibe yi nga xam ni ñoo doon jël seen programme di ci woo Iran Ndaw waaye jël geeg woo gi yépp ñi ngi ko tegoon ci Iran Ndaw moo yor daara yi Sëriñ Babacar Sy jël geeg woo gi ñi ngi ko tegoon ci am na ziyaar buy am Tiwaawan Ashura bu musaana jot mooy jël kàddu wax ci kanamu Sëriñ Abdou wax ci kanamu Sëriñ Mansour ak kilifa ya fa teewoon kilifa yi itam bàyyi woon ko xel ci wàllu woowu waaye mu dem ba jëmmi jamono mu toog yëg boppam yëg la mu yëg wax ni man Tiwaawan moomuñu ma Tiwaawan nenuñu ma tabaarakallahu mu mel ni nag li ñuy faral di wax ni ki nga xam ni Tiwaawan a ko yar ak ki yaroo Tiwaawan du benn ku ña Tiwaawan yaroon ba léegi ña nga tegu ca yoon te lu Iran Ndaw am wala mu xam ko ba war a mën a tax mu wax ji mën na noo génne junni Tiwaawan yoo xam ne ñoo ko ëppale foofu te ni nemm kon nag li olof di wax ni li bëy lekk ba tax koy calli di tëbaka dal xar moom daf ko lekk ni nemm kon nag taalibe yi nga xam ni ñooy organiser seeni bis daan ko jox Iran Ndaw ngir yàlla ak daara yi sëñ Babacar Sy ngir yàlla ak Seydil Hadji Malick ngir yàlla ak fu mu mosaana taxaw ñu yëg ni kii kat njabootu Tiwaawan la ñu koy ziyaar ci turu Tiwaawan ñi ngi leen di wax ni amul benn taalibe buy jëlati bisam wala programme am wala lu mu mënti doon di ca boole Iran Ndaw dootul def sunu ay programme taalibe Seydil Hadji Malick nag ku bokk ci kër gi dëgër bopp ba jël sa programme jox Iran Ndaw wala nga boole ca Iran Ndaw incha allah daañu avertir ñi ñu war a avertir ñépp ci kilifa diine yi kilifa aada yi programme boobu du am bu dee fii ci Thiès ak fu dul Thiès nag ndax fépp ci Sénégal ñun ñi ña nga fa suñuy représentant ña nga fa programme boobu du am ku bokkul nag ci kër gi bokkoo ci tariixa bi bokkoo ci Seydil Hadji Malick nga jël sa programme jox Iran Ndaw yaa xam waaye dinañu am ñu teew déglu ko bu waxee ba ferosu Tiwaawan wala mu ferosu njabootu Seydil Hadji Malick programme boobu foofa lay yem te itam nag dinañ ci sori lool kon nag yéen ñii def seeni programme di ci woo Iran Ndaw te bokku leen ci kër gi loolu avertissement la boo xam ne ñi ngi leen koy jox kon nag loolu mooy li nga xam ni moom la ñu doon ci wax ñun ginnaaw engagement yi nga xam ni kilifa yi jël nañu ko ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot yi itam rangé wu nañu ci sunu ginnaawi kilifa teg ne Iran Ndaw comme Seydil Hadji Malick nenu ko Tiwaawan moomu ko ñun itam amatuñu dara lu ñuy wax ak moom ni mu jëlee Tiwaawan tege ko nee ñun itam jëlee nañ ko noonu tege ko nee ndax ñun sunuy kilifa rek la ñu am salaamualeykum wa rahmatullah